xibaar bu ma naqari lool mooy Mor Xuja moom wax ci alxuraan lim ci wax daal teena maa nelaw ñaari fan yi ndeysaan wax dëgg yàlla cey te it jàpp naan ko ku ñu askanale jullit nga yor turu jullit doo def loolu ak lu mën a xew alxuraan du dëgg moom doo ko wax ak lu mën a xew yàlla daf doon kafaka lépp doo ko wax dëgg la loolu moom yaakaaruma ko woon boobu xibaar daal suñu bàkke moom kii na ma lool yàlla ma yàlla baal waaw xibaar bu doy waar la te itam wërta demee noonu loo yaakaar ne moo ñu yóbbu foofu oustaz ñun ci wàllu liberté ak sañu wax googu nga xam ne moom lañu am waaw xam nga bu fekkee am mbokk daa mën a taxaw ñu ne daa am ko génn adduna war nañ koo ñaanal waruñu koo ñaanal nga bëgg a layal ñaanal gi ba tax nga naan alxuraan waxul dëgg loolu kay adduna ju tukki la garaaw mënta weesu lool de garaaw mënta weesu lool te itam ñaanal ma loolu du force di ñaanal ma yow fi ne defaloo ko da nga koo ñaanal ki ngay ñaanal bu nanguwul nag nooy def waaw te it li ngeen ci wax yéen ñooñu nga xam ne yéen lañ doon joxoñ looloy xam-xam loolu mooy xam-xam nit ki bu fekkee day dund bokku leen diine sañ nga koo ñaanal bu faatoo bokku leen diine sañ nga koo ñaanal waaw loolu rek la ko bokkul opérateur téléphonique waaw joxalante moom yenn yi du yomb dëgg la de waaw amul wartam problème wax dëgg yàlla léegi nag bu juree nag léegi nga bëgg a wax nag ka wax aaya sàngam aaya jum dëgg loolu nag beneen affaire la te lu alxuraan wala tusalli ala ahadin minhum maat abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru nangu luñ la